dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News bésub tey jii di bi mujj ci atum 2024 l'observateur nga ñuy xabaar ne discours à la nation bu président Bassirou Diomaye Faye ca lay am muy discours bi njiitu réew yi baaxoo yëkkati bu at mi jeex moom nag guléel la ci moom waral yéenekaay bi tuddee ko baptême du feu journal bi ne boobaleb discours mooy doon bu affirmation wala faux pas njiitu réew mi it l'observateur ne war naa ami feem yoo xam ne moom lay doxalee boobaleb discours lu ko mooy kenn du ko déglu ndax ñeenti fan ci ginnaaw journal bi ne njiital gouvernement bi di Ousmane Sonko def na déclaration de politique générale wax fiñ nar a jëme réew mi wax itam seeni mbébét kon njiitu réew mi bu mayiwul la Ousmane Sonko waxoon lay waxaat waral journal bi jàpp ne faaw mu am ay feem yoo xam ne mooy tax askan wi may ko nopp moom président Bassirou Diomaye Faye lañu fekk ci xët gu njëkku Le Quotidien mu ne fay dans le système yéen kaay booba defab rétrospective dellu siwaat ci atum 2024 ni nu ci falee président Bassirou Diomaye Faye ni ci Ousmane Sonko doonee premier ministre point actu it foofa la génn ne 2024 daal nañ ko tuddee rek atum Pastef yéen kaay bi dellu siwaat ci ndam lu rëy li président Bassirou Diomaye Faye am ci élection présidentielle bi ñu fal ko ci 54% ci premier tour booba lépp élection Ousmane Sonko yéenekaay bi ne mu doon premier ministre bu Sénégal mësta gis ci taxawaayam ci kanamu président de la République yéenekaay bi ne loola doyut ñu dem ci élection législative anticipée Pastef daanaka jël député yépp ci assemblée nationale ndax téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi député yéenekaay bi ne téeméer ak fanweer yépp Pastef a ko moom atum Pastef googa yéenekaay bi ne la ko jeexal mooy El Malick Ndiaye mi am ñeen fukki at ak ñaar ñu tabb ko njiital assemblée nationale Le Témoin ne 2024 atum ndam la woon ci Pastef waaye it atum xeex gu tar journal bi noona la dellu see ci jaar-jaaru Pastef ak ni mu yëngalee langue politique bu Sénégal indi ci coppite yu mag Sud Quotidien dëggal ko ne 2024 atum basculement la woon yéenekaay bi ne daanaka lépp soppeeku journal booba taxaw ci jaar-jaaru président Bassirou Diomaye Faye mi jóge prison dem palais waaye héros bi dëgg héros un jour héros pour toujours 24 heures ne mooy Ousmane Sonko mooma it yoor bi ca moom la xëy tuddee ko personnalité de l'année 2024 yéenekaay bi indi seede yu jëpp ci njiital gouvernement bi njiital Pastef itam gi booba lépp journal gis ne mooy mandargaal dox gu rëy gi projet bi dox ba yegg ci nguur gi mooy itam stratégie bi gañeloo Pastef c'est-à-dire topp ne li ma gën a neex ci moom mooy Ousmane Sonko du ko xam ne pouvoir rek ko yitteel c'est un homme politique non obsédé par le pouvoir Bassirou Dieng feelu ko ne Ousmane Sonko incontestablement l'homme de la décennie Marie Faye Sy Sanar Set ne Ousmane Sonko ou la force d'une conviction profonde docteur Ismaïla Diallo ne c'est le généreux homme de l'année 2024 Souley Anta Ndiaye gis ci Ousmane Sonko charme conviction Ansou Samb ne résilience révoltante mooy Ousmane Sonko Maps l'apprenti juriste ne Ousmane Sonko mooy mandarga résilience ak espoir mën a muñ ak yaakaar Maty Sarr Niane c'est un leader incontestable et incontesté Aïssatou Fof ne un homme d'une dimension exceptionnelle Asmalik Diouf Pastef Bordeaux ne Ousmane Sonko c'est la fierté de la diaspora sénégalaise Ngagne Diop ne un leader anti-système yii seede yéenekaay booba dolli ci njàngatub Mamadou Sy Albert mi ne Ousmane Sonko est une icône panafricaniste moom Ousmane Sonko nag critique ne rapport ITI 2023 bi daa mel ni jox na ko dëgg ci ni nuy xayma waaye it yenn xayma yi ni nu koy salfaañee journal bi ne boobaleb rapport bu waral leeral liy meññee ci suuf si ak nanu koy jëleeg nanu koy liggéey la ca Sénégal di am feeñ na ca ñàkk leeruk yenn xayma yéenekaay bi ne lii nag dafay dëggal kàddu yu premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon ci falsification chiffre finance publique yi rapport booba Le Soleil ne la mu wone nag mooy bon miinu secteur bi yéenekaay bi ne li ñu ci xayma Sénégal am ko ci tollu na ci 380 milliards mu am yokkuteg téeméeri milliards ak ñaar bu nu ko méngaleeg rapport 2022 miin yi rek journal bi ne indi nañu luy tolloog 332,43 milliards de francs CFA contenu local bi yéenekaay bi ne 906 milliards de francs CFA la ci entreprise sénégalaise yi capté maanaam juróom-ñeenti téeméeri milliards ak juróom benn lu ëpp juróom-ñetti junneeg juróomi téeméeri liggéeykat yéenekaay bi ne jël nañu leen ci ñaar fukki entreprise ak juróom benn or paillage bi maanaam wërum or gi journal bi ne ñeenti milliards la ci Sénégal am waaye loola ca Sénégal am di 380,3 milliards Walf Quotidien daa mel ni ku ko xeeb ne loola kott la ñu am ci atum 2023 muy wane ci gëtu yéenekaay booba ni sunu miini yooyeeg misère bi ci ne Vox Populi ne waaye teewut yokkute am na ci yéenekaay bi ne doonte sax lépp leeragut ndax opacité bi moom ba tey mi ngi fi waaye redressement fiscaux ak yokkuteeg impôt ci société yi tax na Sénégal amaat téeméeri milliards ak ñaar bu nu ko méngaleeg lam amoon daaw ci miin yi l'indépendant ne 380 milliards yooye génne ci secteur extractif bi ci atum 2023 346,19 milliards yépp ci budget bu état bu Sénégal la dugg Le Témoin moom di ñu yeggee recette douanière 2024 yi ne douane yegg na ci 1500 milliards de francs CFA maanaam junneeg juróomi téeméeri milliards ñu des ci mbirum koppar ak source am mi ñu yëgal ne xaalis a nga yëngal Pastef muy
ngir ndàmpaay yi nu war a jox ñi loru ci événement politique yi amoon atum 2021 jàpp 2024 yéenekaay bi ne coow loola yépp nag ma nga dooree ci vidéo Diop Taïf gu mu def doon ca ñaawlu ni nu séddalee xaalis bi victime manifestation politique yi amoon atum 2021 jàpp 2024 ca vidéo ba muy xamle ne yëf yi daal séddale bukki lanu ko nar a def wala séddaleeg yaama neex l'info ne soupçon de non transparence la gaay am maanaam danoo njort ne yëf yi duñu ko jaarale ci yoon te itam du leer muy ndàmpaay gi nu jagleel juróom-ñeenti victime manifestation atum 2021 jàpp 2024 ñu des ca boobaleb yéenekaay bu ñu yeggee leerali Amadou Ba bu Pastef ci kër gi njiital assemblée nationale war a dëkke te nguurug Macky Sall jaay ko ca Vox Populi Amadou Ba ne état bu Sénégal nag dana jëlaat boobaleb kër amul sax déngi député Pastef bi ne mbuxum dëgg moo am ca moomaleb mbir porte-parole AFP mi doonoon conseil technique bu Moustapha Niasse jamono ja loolay am dëggal ko ca boobaleb yéenekaay weddi kàdduy Abdou Mbow yi mu yëkkati ca moomaleb mbir mu xamle moom mi wax ci turu Moustapha Niasse ne lépp nga dooree atum 2017 ci procédure boo xam ne ministre du budget ba woon ak directeur du patrimoine bâti ñoo ko sumb ci lu Moustapha Niasse yégut caabi kër googa njiital assemblée nationale war a dëkke nag ñu ne ña ngi ko jébbal kanu jaay kër ga ñaar fukki fan weeru août atum 2024 enquête ne du kër googa rekk la ñu naroon a jaay de ndax bâtiment police centrale it yéenekaay bi ne naroon nañu ko jaay waaye police a muccal boobale bâtiment ndax kilifay police ca boppam ñoo taxaw ne loola du fa amee kansee kumbaalo yéenekaay bi ne presse bee ko muccal moom mi yëkkati coowal jaay gi nu ko bëggoon a jaay chinois yi réew mi quotidien na njaayum kërug njiital assemblée nationale moom Moustapha Niasse jubbanti na ca Abdou Mbow indi leeral wone ni ci nguurug Macky Sall taqirib fi ak coow loola di leer réew mi quotidien ñu yeggee geneen coow gu am ca Royal Air Maroc yéenekaay ba ne sagara ngay xeeñ diggante liggéeykat yak compagnie ba yooyee la liggéeykat sax neenu dàquñu ba banque seeni yoxo lompoñal doxinu kër ga nii nguur giy doxalee tey nag tribune la mu ca gis mooy rëbb gaa yi Macky Sall yi moom léegi tey mu tàmbali yéenekaay bi ne gannaaw pôle judiciaire taxawal nañu haute cour de justice premier ministre Ousmane Sonko ma diggoon ñi fi newoon di jiite ne ñoom ñépp dana leen yóbbu kaso yéenekaay bi ne daa mel ni ma nga ca yoonam waaye laaj bi tribune ne mooy ndax justice dana mën a récupérer xaalis booba Ousmane Sonko ne ñi fi newoon moom la ñu sàcc waral askan wi ne ci tolof-tolof yi muy dundo lii quotidien moom daa xëyee laaj ana lu waral ñu bëgg a liquider Samuel Sarr yéenekaay bi ne def na benn weer ci kaso bi te kan attewu ko mbiram West African Energy googa ñu koy toppe yéenekaay bi ne affaire civile la waaye dañu koo jël def ko affaire pénale libération waxtu woowa la ñuy xabaar ne ab délégation judiciaire yónni nañu ko ca section de recherche yéenekaay bi ne juge deuxième cabinet mi jël boobaleb dogal teewlu na déglu gi expert doon déglu Samuel Sarr yéenekaay bi ne séance booba am na ñetti waxtu woowa it yéenekaay bi dañu xabaar ne ki fi jiite woon FERA di Pape Ibrahima Faye dañu ko convoqué tey jii ca section de recherche journal bi noppi ca loola dem ak ñun sévi ca Espagne nañu benn doomu Sénégal di Mahmoud Bakhoum mu police doon rëbb daa tëb ca dex ba jaaree fa ñàkk ba kanam faatuk marchand ambulant booba it yéenekaay yu bare ngi nu koy xibaar di ci fàttali jafe-jafe yi doomu Sénégal yay dund ca Espagne ñu taxaw foofa ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.